constitution bi dafa am ay liberté yu mu garanti liberté d'association dafa am man ak yow am nañ sañ-sañ ñu associé def suñu récépissé wut suñuy bien lii dal politique bi sax moo nekk ci ay nawetaan ak moo nekk ci secteur yëpp boo xooloon boo demoon APIX wala nga dem feneen nga xool nombre de récépissés yi am da nga naan déedéet kay sénégalais xanaa du dañuy commercer nii wala dañuy def activité mais ñu ngi def ay récépissés juste pour dugal ko am ay marché seen te du sax duñu ay acteurs maanaam naxante gi ci nekk dafa bari loolu c'est la vérité c'est la triste réalité bu ñu demee ci cadre politique nag sànq Paul wax na ko dafa am ay récépissés yóbbaale ma lépp am na mais nag il fallait que ñu wut une solution bi ñu gisoon mooy boo xoolee en France wala yeneen dëkk yi ñoom parrainage élu la ñuy def élu yi ñoo mën a ñooy parrainer les listes yaakaar naa boobu bu ñu ko defoon dina mettre trop mais dañ ne citoyens yi yéen parrainer leen yéen naan Paul Wade mi kat listam bi mu présenté neex nañu ñun bii lañ bëgg a àndal jox ko seen voix waaw entre parenthèse voix maanaam jox ko seen parrain à ce que moom mu représenté leen donc loolu yaakaar naa sa waay mu ngi ci doon wax par rapport ak CEDEAO yaakaar naa ñi bokk ci CEDEAO Sénégal est-ce que tanewul forme de faire de parrainage parce que ñun pratiquement l'élection de 2014 moo ñu ci dugal dañ doon bàyyi rek nit ñi di bokk 2014 local 2014 te Paul wax na ko sànq da ngay dugg ci bureau boo xam ne da ngay xool fii ba fële am na ñoo xam ne dañuy wàññeeku duñ voté taux de participation au Sénégal est-ce que ñu ngi koy xool pratiquement nous voulons vraiment suñuy fal ay nit fal leen ci taux bu am solo parce que légalité am na waaye légitimité moo ko dàq Sénégal dañoo am problème de légitimité te légitimité boobu boo ko gisee mooy ñi lay fal ñooy néew que ñi nga xamante ne ñoo la war a fal ba pare ñi nga war a gouverner à 100% ab benn 10% wala 5% fal la xam nga tey jii tamit pour nga gouverner dina jafe trop légitimité mënut am donc critère légitimité boobu noonu yaakaar naa parrain ñi lay jox seen kaddu ñu ngi lay légitimité pour nga mën a dem bokk donc c'est à saluer mais à encadrer ba sénégalais yëpp xam ne nii lay demee parce que tamit démocratie dañ koy teg ci table parce que am na loo xamante ni ci gars yi bi ñu duggee ñun ñi am nañ sens dem gouvernance benn rencontre réunion ci yéen ak préfet gouverneur yeeg yooyu noonu mais gis na gars yi bu ñu duggee ñoom ñooy créer ñoom ñooy defar seen i dañuy ñëw ñu teg ci ay écran di la génneel par benn ba mbir mi jeex lépp luy loo xamante ne réglementaire na par rapport ak li nga xamante ne moo war a am ñooy la lii moo ci baax lii moo ci bon yaakaar naa kon loolu avancé la waruñu mën a figé que ne parrain de jàpp kii amul parrain rek non il faut benn seggukaay boo xamante ne dañu xam ne ñii ñoo mën a dem. mais lii bu fekkee ne que seggukaay bi ñu wut mi ngi bëgg a taal réew mi ay bakkan di. non parrainage moom taalul réew. Parrainage taalul réew. te ñaari dama naan Sénégal on a un problème de deux P. parrainage parité loolu la ñuy wax à tout moment. boo xoolee parrainage c'est une solution par rapport ak sénégalais yi attentes yi ñu doon am à ce que ñu rationaliser les listes. parce que parti politique mënoo leen laal parce que man gëm naa ne mënoo leen laal xamal tax liberté d'association bi ma la wax sànq garantie par la constitution amoo sañ-sañ retirer ay récépissé kenn malgré que rempliruñ conditions yi tax ñu war leen bàyyi ak seen récépissé loolu suñ ko suivre woon tey ji dinañ retirer ñu bëree bëri dañ retirer mais day ñëw colmaté def xaw a def lu Sénégal lañ dëkk ñun ñëpp xam nañ ni fay demee su ko defee après nga porté fexe ba Paul Wade nekk un bon candidat nga jël récépissé jox ko mu ko porté ko bu bëri noonu la ñuy def donc problème parité c'est une loi de 2011 boo xam ne président Macky Sall fii la ko fekk yaakaar naa président Abdoulaye Wade moo voté loi boobu ba mu voté loi boobu moom sax amul sensu appliqué ko parce que Macky Sall effectivement. mais léegi le fait que mu créé ko ba pare moom le président doguma na le fait que ci magistère maître 2011 bi ci la fi nekkoon te moom munu ci mu jëw ko woon mën a appliqué donc est-ce que nekkul ni da koo def ba pare gis ni que xëy na baaxul est-ce que bu fekkoon ni que son excellence président waaw xam nga boo defoon na comme ki nga xamante ni mooy maître Wade non moom li mu wax un bon démocrate wala un bon républicain day ñëw appliquer les textes day appliquer les textes loi yi dañ leen a defaruñ ko pour Ablaye Wade defaruñ ko pour Macky Sall defaruñ ko pour kenn pour ñun ñëpp la waaw mais loi bi mën na fee nekk ba pare ñu bañ ko appliquer mënu nekk non man gëwuma lool man mais pourquoi léegi kon son excellence président de la République maître Wade kii woon ko ba pare non 2011 2012 non période bi loi bu mu def loi bi ak période bu mu génn daa bers presque benn la ok 2011 2012 élection présidentielle lañ jëm mu génn 2012 élection législative yi ñëkk a ñëw yoo xam te ne Abdoulaye président Macky Sall mu ngi fi dafa appliquer ce qu'on parle de parité moom dane loi yi ma fekk dama koy appliquer mais te loolu dañ ko fal pour ñu appliquer les lois donc
allez-y. def sa analyse. mais damay ñëwaat ci kii bi rek parrainage bi ba tey. xam nga parrainage bi aussi seggin la. mais est-ce que tamit mooy bi gën ndax su ma juum bu fekkee juum naa nga wax ma est-ce que nekkul représentative bi la ñuy xool ci askan bi pour ñi nga xam ne ñooy parrainer liste bi tey bu fekkee représentative la ñuy xool am na liste bu mel ni Aar Sénégal ay parrainage am yaakaar naa validé dañ ko tey ñi nekk ci liste bi nga xam ne moom mooy Yewwi Askan Wi ay ténor yi fa nekk ak li ñuy représenté am na koo xam génn ci élection am na fa 15% ñoom Déthié Fall fi ñu jugee ñoom ñëpp. est-ce que ñooñu war nañ am problème de représentativité ba nga le nombre. mbaa ma yeggal dama lay corriger laaj la rek laaj parce que yaa ngi jaxase ñaar yu bokkul. da nga dugg ci beneen chapitre boo xam ne bokkut ak chapitre bi Yewwi Askan bi jàll na parrainage. Yewwi seen liste bi seen liste titulaire. non excès guñ foofu. non excès guñ foofu parrainage c'est un élément de la procédure c'est-à-dire il faut ñu comprendre. parrainage benn élément la ci procédure bi soo jàllee lii da ngay dem ci lee. lan moo tax ñu invalider liste ténoru Yewwi Askan bi. voilà loolu mën nañ ci dem parce que loolu yaakaar naa mën na nekk fondement waxtaan bi. il fallait ñu lever équivoque bu parrainage parité ba nit ñi comprendre aussi. parce que parrainage. li ma la bëgg a laaj liste yi jàll yëpp jàll nañ parrainage. li ma la bëgg a laaj mooy. est-ce que réellement. ñi bokk Yewwi Askan wi. waaw ténor yooyu yëpp war nañ am problème de parrainage. ma corrigé waat la foofu. ma tuuti doguma la. waaw allez-y. c'est que mu ngi mel tey jii ni ma ko mën a mandaagale examen la parrainage bi c'était pour juste mu bañ a am pëccëxoo. bañ a am réeroo bañ a am jaxasoo ci ay milliers de candidats yoo xam ne wóor na ma ne Sénégal am na ñoo xam ni tekk mënuñoo dajale juróomi nit laa la wax. ñoom ñooy constitué wu def benn parti bu ndaw jël seen benn bloc tudde ko benn comme ni ñu ko mën a tudde Promédia comme ni mu demee nii rek daal di ñëw imposé wu. ñooñu leen dem leen ci askan bi ngeen dangan seen baat. pour ñu xool ndax yéen dinañ leen mën a jox sañ-sañ. ak yelle bu leen mën a bokkee. ñi fi nekk nii nag dugg nañu. parrainage bi reconnaître nañ ñenn ñi ba ñu dugg ci biir ba pare mooy admis nañu ni war nañoo mën a doon candidat. foofu dama lay bàyyi yow nga développé. voilà lan moo war donc lan mooy indi problème bi je pense que le problème bi mais parrainage moom kii bon parrainage bi xam nga lu ma metti man. dinaa la ko wax ci parrainage bi. faux index l'état même. mooy. man bëgguma jël référence ci tubaab yi mais tubaab yi war nañu dàqu ñu ñoo jàng ëpp ñu xam-xam ba ñoom bu ñu waree def seeni élection moo xam parrainage la moo xam ak formule bu ñu ko mën a kiiwee dinañ ci génn CSO ba ñaari candidat génn ñu daje dañ doon nekk 10-20 candidats pourquoi ñun Sénégal boobu ba léegi bu parrainage jotee ñu créé ci problème su investiture jotee ñu créé ci problème su jour vote jotee ñu créé ci problème su vote jotee ba pare ñu war a joxe mu créé ci problème foofu la sama problème ne dañoo nekk ñu jàng ñu am xam-xam constitution bi nekk fi écrit noir sur blanc tey jii kenn waratul mën a réer mais réew moo xam ne waxoon naa ko waxaat ko réew moo xam ne dafa dem ba constitutionnaliste yi ak cadre yeeg ñoom ñëpp di pëccëxoo ci ay texte ci ay règlement yoo xam dañ ko érigé écrit noir sur blanc kaste ko tëj ko tey jii dañu waroon dem ci texte yi rek bu ñu ñëwee ci benn texte ñu ñëwee moo génnal ñu texte bi ci sa télé bi nga génn texte bi télé bi kon defe naa problème du am mais li ma la pollution politique yi ak ñi nga xamante ni tekkuñu dara ci réew mi tekkuñu dara ci politique ak nasax goo xamante ni parfois ak soit mënu ma ko tudde négligence mënu ma dama naan nasax lay doon ci côté pouvoir ak côté opposition su arrangé pouvoir ñu ni gongo su arrangé opposition ñu ni gongo su arrangé wul opposition ñu tasaare su arrangé wul kii tamit ñu rayee loolu mooy dëgg continuer ci par rapport xam nga par rapport ak allez-y aussi xam nga suivre naa waa Aar Sénégal Abdourahmane Diouf yaakaar naa si la bokk moom mu ngi doon ŋàññi nee na tamit dañu war a génne liste Benno Bokk Yaakaar ak liste Yewwi Askan Wi ci élection yi yaakaar naa loolu yaa ngi fañ jëm de waaw may ma yegal rek moo tax ma yegal rek ma ne ko foog nga kale fii ba pare ñu dem ci su ma daanee après nga jël man du ma la siif su ma daanee après nga waaw ci allez-y parce que li may wax si kii bi parrainage bi moom mooy est-ce que lu légitime la rek est-ce que loolu cer na ko laa wax léegi beneen bi mooy ñu après ñu invalider ñaari liste yëpp invalider woon ñaari liste bi Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi gannaaw bi ñu valider liste Benno Bokk Yaakaar loolu mooy li ma jaaxal lu waral loolu yaakaar naa yow da nga nekk au fond nga nekk c'est-à-dire ñun ñaari aspect lañ xam noonu la ñu analyser dañ naan forme bi lañ nekkoon di wax forme mooy les différents éléments yi composé procédure bi benn élément da cee bokk bu ñu naan parrainage léegi boo demee au fond ci la parité bokk parce que ci nañu càmbat
ñu xool li si ndax respecté nga wala respecté wul yaakaar naa foofu la ñu mën a waxee problème yi nga xam dañu ne comme par exemple lu mu ko waxee. donc pour question de parrainage moom il faut ñu jël ko teg ko ne parrainage bi c'est juste permettre nit ñi ñu dem am benn 0,5 wala maximum 0,3 boo xam ne ñoom ñoo naan ne mën yéen am ngeen suñu sañ-sañ am ngeen suñu voix pour ngeen bokk. loolu mooy parrainage. te loolu dépassé nañ ko je pense. parce que ñi ko validé ñëpp ñoom jàll nañ ñu ngi ci compétition bi am na ñoom tamit mën nga valider loolu ba pare nga dem respecté woo parité wala respecté woo leneen boo xamante ni mooy procédure bi ñu doog nekk ci procédure d'invalidation wala irrecevabilité parce que ay baat la yoo xamante nit ñi dañ koy jaxase mooy rigueur bi dañ naan irrecevabilité ak rejet ñaar yi wute la dafa am ku nekk da nga am compétence boo xamante ni moo lay permettre nga mën a rejeter wala nga mën a recevoir ay dossiers xam nga tey jii affaire élection processus bi ñaari pouvoir dañ ko partagé su ma nee ñaari pouvoir ba ñetti pouvoir pratiquement parce que le président de la république mën nañ ko wax foofu pouvoir exécutif dina jël benn arrêté benn décret convoqué corps électoral bi parce que tant que jëlul décret élection mënta am parce que le président de la moom mooy convoqué le corps électoral ba am benn direction nag boo xam ne direction générale des élections boo xam ne ministère de l'intérieur la bokk ñu jox ko prérogative à ce que mooy réceptionner les dossiers yéen a ngi comprendre nga li may wax procédure bi réception de dossier ak contrôle de dossier yooyu muy def bu ci am leneen daan la lii c'est irrecevable bu lay c'est irrecevable nag am nga sañ-sañ interpeller nga def appel léegi nag si la pendant ce temps nag si la beneen pouvoir bi di dugg muy pouvoir judiciaire mooy conseil constitutionnel xam nga ndax comprendre nga ñett affaire bi étape bi par étape lu muy def parce que procédure bi lu la ci parrainage bi nga processus électoral dafa am ñoo xamante ni yàlla xam na ne processus bi da leen romb bu yàgg processus bi da leen yomb romb ay date la yoo xamante ni buñ convoqué rek dafa date butoir day commencé daw am na ñoo xamante ne xamuñu ne début mois de juillet bi war nga présenter ay kii représentant bureau de vote pourtant am na ñoo xamante ne neewuñu xamuñu ko sax te dañuy politique dafa am date butoir boo xam ne boo ko yóbbul ci préfet pour ñu valider yow doo am représentant bureau de vote donc processus la il faut nga xam ne processus la benn étape la par étape bi ñu toll nag conseil constitutionnel vidé na ko mooy étape bi nga xamante ni moom moo naan lii recevable nañ wala lii rejeté nañ ko donc te boobu day fekk pendant ce temps day fekk comme ni ko waa Yewwi recevoir parce que mën nañu wax ci kaaw Yewwi man lu ma ci comprendre mooy ñoom dañoo déposer direction comme fa la ñuy recevoir dossiers yi ba ñu déposer aussi bañ ci gisee anomalie loi bi da leen permettre ñu am une modification permettre na leen ko parce que tamit nit xam nañ ne day juum parce que képp kuy confectionner liste di nga xam ne jafe-jafe bi ci nekk gars yi pëlwaat da ngi nii du ma bàyyam fenn gars yi dañuy fanaan ci préfecture yi pour déposer liste mais élection locale noonu lay demee boobu sax mooy tane mais élection nationale day bëri ay jafe-jafe moo tax nit ñi critiquer mandataire non nii nanga dañoo xamul lu xew parce que boo nekkee acteur doo gaaw a critiquer man li may wax ne boo dee joueur nga doo critiquer kuy jouer parce que di nga xam lu muy daj ci terrain donc ñoom nekk loo xamante ni tâche bu difficile lañ yor man ci ñaari côté yëpp la ñuy wax de manière globale après peut-être ñuy mën a ñëw ci ñun côté bi ñu bokkee ak lañ ca xalaat donc mu nekk loo xam ne bañ déposer seen i liste mu am ay erreur ñu woo leen pour ñu def correction erreur matérielle ngay corriger maanaam ñu ne ñu waroon bind Abdou Gassama Sarr ñu bind Abdou Gassama Sow par exemple loolu mën na nit kiy bind mën na juum da ngay dem nga ñu permettre la nga modifier ko donc bañ demee loolu malgré que liste Dakar par exemple respecté wul woon parité sur 7 députés mu indi ñaari góor mënoo agencé ba parité am foofu. ban liste la. liste Dakar par exemple. liste Dakar bu Yewwi bu Dakar. c'est sur 7 députés. nga indi ñaari góor. boo indee ñaari góor da ngay am 5 yi jigéen n'est-ce pas wala boo indee 5 yi jigéen da ngay am ñaari góor. mënoo agencé disposition paritaire ba am parité parce que parité problème bi neewul du 50-50 rek am naa parité non nit ñi ils n'ont pas compris. c'est les dispositions aussi tamit dafa bokk ci parité moom nañ naan disposition paritaire loolu moo dal waa Benno Bokk Yaakaar amuñu problème 50-50 mais dañoo am problème de disposition paritaire par exemple ñu ne Abdou Gassama Sarr ba pare na pëlwaat au lieu ñu ne Fatou ñu ne pëlwaat ñaari góor dañoo toftalante parce que loolu c'est une disposition normalement erreur matérielle la waroon doon waa conseil constitutionnel autorisé à ce que ñu dem modifier waat loolu la ñu defal waa liste li ñu permettre Yewwi sax permettre luñu ko waa Benno Bokk Yaakaar parce que liste boobu ñu invalidé ci Benno Bokk Yaakaar loolu disposition paritaire moom moo ko dal
du problème de parité problème de 50-50 mais problème de disposition là parce que Benoît mën na juum waroon teg góor teg góor tegaat góor or que am na 50-50 xam nga loolu day arrivé donc malgré ce problème malgré situation boobu conseil constitutionnel daa validé liste waa Benno Bokk Yaakaar boo jëlee liste Yewwi ñoom dañ leen a joxaat ne leen dem leen ngeen changé ji kon yaakaar naa ne conseil constitutionnel joué na rôle régulateur parce que première décision bi mu rendre yéen ñëpp gis ngeen ne gars yi def nañ conférence de presse saluer décision bi parce que dafa leen permettre à Yewwi de Dakar à ce que ñu dem modifier waat moom leen permettre pour ñu modifier nag seen liste nationale dañoo jël kenn koo xam te amul woon 25 ans l'âge légal pour nga nekk député da ngay am 25 ans léegi ñu jël koo xam ne amul 25 ans loolu xam nga sànq loolu ci contrôle yi nga xamante ni DGE def na ko ba invalider woon seen irrecevabilité bi loolu conseil constitutionnel permettre leen à ce que ñu modifier waat loolu kon mu nekk benn avancée démocratique c'est-à-dire permettre lañ leen pour ñu dem changer ji bañ leen permettre pour ñu changer nag am nañ 72 heures pour changer comme nga ne ma am nga 72 heures pour changer ma dem jëlaat Pël Wade bi nekk ci liste proportionnelle liste proportionnelle suppléant xam nga en matière l'élection législative nationale da nga naan proportionnelle rek la benn liste la proportionnelle département yi moo am majoritaire proportionnelle la ba mu demee ci liste boobu noonu kooku mu seppi war koo changer normalement mën nañ ko invalider parce que amul âge légal pour mën a bokk ci élection yi conseil mënoon na ci basé wu ci loolu rek ne leen yéen irrecevabilité parce que incomplète liste incomplète la mais dañ leen de delluwaat leen looloo waraloon ñoom def conférence de presse saluer décision bi nga xamante ni permettre lañ leen ñu modifier mais malheureusement seen mandataire mi nga xam te moom kese moom moo am sañ-sañu dugal génne moom moo dem génne koo xamante ni mu ngi woon déjà ci liste proportionnelle suppléant ba comme par exemple mu jëlaat ci bëliwaat mi fa ne dem dugalaat ko te loolu boo xoolee bu ñu xoolee ba ci biir déclaration individuelle de candidature dafa am maanaam pëliwaat mënul jékki-jékki jël carte d'identité rek inscrit moom mooy def une déclaration individuelle ne man kat bëgg naa dugg seen liste yi ngeen dugal ma te da koy signé donc bu ñu toppoon loolu rek ñu ne faux usage de faux dafa am na foofu parce que yow au lieu nga dem wuti keneen am consentement am mais yow jëm nga rocci rek fekk dugal nga ko fee indiwaat ko fii donc conseil tamit ko kii direction bi tamit am intelligence u vérifier ba ñu vérifier waate gis ne kii nekk na fi donc ça devient une liste incomplète loolu mooy motif de rejet bi ci lu leer loo xam te ne ñoom ñoo ko waxal seen bopp ñoom def nañ ay conférence de presse doomu aadama on ne peut pas être plus royaliste que le roi am na loo xam te ne ñoom ñoo ne dommage ku mel ne Ousmane Sonko génn def une déclaration donc bu ñu tollee ci situation ba conseil constitutionnel def rôle d'arbitre am rôle moral social xool apaisé jël décision yi mu mën a jël li mënoon a am mooy couper la poire en deux peut-être dañ ne en droit booy interpréter yow yaay da ngay xool sur le texte peut-être mën nga interpréter par texte mën nga interpréter par contexte pour nga mën a am une solution par rapport ak benn situation donnée donc man conseil gis-gis boobu laa ci am peut-être dafa jàpp ne man moom gisuma fu ñu ko bind ci texte du ma wax lu ma xamul dafa jàpp ne comme ñii jafe-jafe fii la féete bàyyi ma dindi loolu ñii seen jafe-jafe fee la féete bàyyi ma dindi loolu ma équilibré pour man objectivement bu fekkoon ni que ni mu dalee ci liste titulaire bu Yewwi noonu la dalee woon ci Benno Bokk Yaakaar est-ce que bu fekkoon ni que conseil constitutionnel dafa décidé noonu di ngeen ko. waaw xam nga ñun nekk ñu fi pour wax conseil li mu warul lii la war ak lii la warul. day décider rek ñu ko. non bu fekkoon ni que defe na noonu laa wax c'est-à-dire que c'est le conditionnel. waaw est-ce que bu demee woon noonu. moo tax ma ne. bu defee woon noonu ñu doog ko commentaire réaction bi nga xamante ni moom la waa Yewwi am. bu defee woon noonu yéen est-ce que du ngeen def noonu. bu doon def na noonu. waaw ñu commentaire loolu. bu doon def na noonu. dañuy commentaire loolu. dama ci am gis-gis. aja ce que je peux pas pardonner à tous ces partis formation politique mooy li ma doon wax sànq rek Abdou wax na ko léegi formation bi war a am ci parti politique yi moo des. très sincèrement. c'est-à-dire que acteurs politiques yi déjà acteurs politiques yi ñu maîtriser wuñu xam nga population yi aussi soo xoolee plus de la moitié. exactement xamuñu naka la fa dem. exact mun nga après ñooy occuper aussi médias yi. taxaw di wax. je peux pas concevoir sa manipulation après finalement. je peux pas concevoir. parti bu mel ni APR nekk au pouvoir ñu war koo indexé ci benn erreur bu mu mënti doon parce que dama ni bu Abdou toogee Didier toog Augustin toog Massamba toog ñu nekk ay cadres yoo xam ne dañoo toog maîtriser lépp ñooñu waruñoo génn ak ay yenn erreur yoo xamante ni élève CM2 bi sax waru koo mën a def c'est une expression. mooy man mënuma leen ko pardonner parce que il fait des mois
des heures des semaines yoo xam ne waroon nañ mën a liggéey boobu ba teg ko ranger ko vérifier contrôler tout avant ñuy génn bañ naan def nañ erreur mënu ma leen ko jéggal que ce soit du pouvoir que ce soit opposition bi parce que bu ñu demee ba formation politique yooyu ñoom toog aspirer yor réew mi war koo téye war koo doxal te l'erreur politique dañ koy wax ne sa pay cash du la ko baal kon tey jii bu ñu waree toog war a jàkkaarloog askan bi ci ay erreur yoo xam ni indi na ma Samba indi na ma Demba mu indi ay mordom indi ay coow lu dul jeex indi ay marché boo ko xooloon vérifier ko ba xool ko da nga naan leen cim parce que Sénégal mérité wul loolu ci guddi yi ñu toll nii. Sénégal mérité wul loolu ba ci parité boobu mu doon wax sax dama ciy delluwaat ba ci parité bi sax tey jii bi ko Abdoulaye Wade indee Abdou wax na ko Zeng tombé wu ci. fekkewu ci dama ne ci histoire de politique c'est la première fois ci histoire de politique législative bu ñu jëm mu indi autant de mal autant de coow autant de regret boo xam ne ci dëkk bi c'est inconcevable kenn mënu koo mën a digérer parce que li ma la ci mën a wax mooy que ce soit du pouvoir tey jii nuancé nañu leeraluñu ci bopp askan bi opposition bi lëndëmal jaxase moom it ñoom ñëpp ba kenn ku ci nekk boo toogoon même loo jàng-jàng loo xereñ da nga naan fan la dëgg féete dafa jaxasoo complément te boo ko décortiqué woon benn par benn ci ñu am xel tey xalaat ak déclaration yii candidat yi wala politicien jot a def da ngay xam ni kii xam na ni def nañ njombe waaye mënatul nangu njombe boobu mooy li nga dama koy jëlaat rek ci contexte yaa jàmme félicitation gagné nañ ma 5 minutes après mënu koo gëm mu yëngal ba mu ne kenn gagnéetu ma ndax dafa mel ni dama juum xam nga yooyu ngay gis noonu dafa am ci politique bii ren mooy gars yi reconnaître nañ ba tamante dëmm ci seen biir daam boo jaar fa lay wax décc faat jaay fi boo leen dégloo sax yenn saa da ngay rus parfois que ce soit du pouvoir que ce soit ci opposition parce que ci pouvoir bi doon na yomb lool ñu expliquer lu leer ci bopp askan bi ba Moodu mii wala ma Samba mii danaan nii téye gémmiñam koo oo du génn ci côté opposition bi aussi doon na leer ci ñoom Déthié Fall bu ñu génnoon ñu am benn honnêteté intellectuelle reconnaître seen i erreur ba pare ñëw ci askan bi bu jaree jéggalu sax ci ni lii kat weesu na ñu dem léegi ñoom nekk seen chance ca nga xam ni pare dem nañ uti ay parrain ba ñu parrainé leen ñëw nañ respecté nañ ligne de conduite ba mu jaar yoon ba ñu jël leen ligne de droite bi ñu dem assemblée dem seen yoon foofu nag la nga laaj Abdou moom loolu moom mooy mujjee du la ko tontu mooy est-ce que ñoom bu leen lii yeewi askan bi daloon ñoom dañ ko kel kon ñu annulé l'élection baa ñu tas ko kooku moom xam nga mooy li ma wax donc ñoo def constitution xam nga mooy li ma wax da nga cee wax dafa wax ni que bu ñu demoon ba mu am noonu rek xam nga ñu xalaatee ko noonu waaye la ñuy analyser li am la ñuy analyser li mu wax damay rejoindre Paul li mu wax je pense que Benoît waru woon bon à mon avis nekk koo xamante ne dañ def yenn erreur bu doon erreur yeneen sax mais disposition paritaire sax des fois peut-être ak autant de listes yi ngay am parce que man gisoon naa ne liste départementale waruñu ko woon sax dugal au niveau national dañoo waroon dem ci préfecture yi liste départementale fa lañ ko waroon déposer. xam nga foofu doguma la ma cay mettiwaat mooy tu as 1 mois 1 an 6 mois 5 mois 3 mois pour mën a tëgg loo xamante ni Abdou mi ne Mbour sax ci bokk ci parti bi sax war na koo mën na ci mën a aperçu boo xam ne war na mën a toog loolu est-ce que dina mën a nekk xam nga lu waral loolu am na ñu nga xamante ni dañuy dabee en cours de route et tout xam nga lu waral loolu soo defaree benn affaire mu nekk lu standard nii ci diggante bi mu am yeneen réalité xam nga lu waral loolu am yeneen alliés xam nga lu waral loolu du mën nekk un parti bien construit un parti buy jaar ci yoon mais nag en politique dañoo wax ni que ça se pèse pas ça se compte non kaa ma wax la bu fekkee ni que gis nga les choses bougent au dernier moment waa léegi kaa am benn aspect mais foofu ngay gis noonu nag mooy léegi xam nga lu ko waral rocc beeg roof moo waral loolu rocc beeg roof xam mooy lan xam nga compétence boo ko xoolee ci Modou bii nga xam ni Abdou mii kat man doon naa bëgg ñu gën a remonter bagage yi ba nga xamante ni Abdou mii bu waree doon député ci réewum Sénégal dinañ enquête de moralité ci moom xool Abdou mii ban Abdou la ak kan moo war a doon suñu député ak kan moo ñu war a représenté ci assemblée bii nii kon ñu bëri ñuy ŋaang fii tey ca biti lañ jëm mais popularité ngay am comme ñu ne moom de moom il est borom sañ-sañ borom mbooloo ma am na lu ko laala dénk xoolal jëlal li si moo tax ñu fàtte ci jeunes yi sur tous les partis catégorie parti yëpp boo ko xoolee ñi dañoo tane nii rek dugal jeune mais boo ko xoolee jeunes yi mën ni am compétence comme Abdou am lecture am vision am yooyu yëpp tey jii dañ leen ni ceppet teg fa la xam lu tax yoruñu bii te bii mooy maye bii xanaa déggoo li ma wax nga ni yoruñu bii léegi bii ak bii sëñ Modou dama lay def benn question relance bu àndaan ak li nga bëgg a développer par rapport ak loolu mooy li mu fi jël a dégg lépp dafa mel ni
manipulation moo ci gën a am. ku ci nekk di nga juum. mais bu ci say intérêt nekkul rek da ngay pare pour jaxase carte bi. maanaam bu ñu nekkee di carte boo dee moo xam ni jekku nañ la rek. nga jaxase ko pour affaire bi nga ñëw. yàggaa joué lii doon mooy lëbëj waaw lëbëj loolu te loolu mooy indi manipulation bi. en politique moom c'est la bonne guerre. ñoom noonu la ñuy doxalee. fu mu toll nii moom su la arrangé comme ni ko Paul wax yow doo wax da ngay noppi. mais bu fekkente ne keneen ki moo dugg ci ndëgg sarax bi yow da nga koy gën a dugal. man li may laaj mooy am na jamono yoo xamante ne confectionner liste si jëm si législative daawul poser autant de problèmes tey jii lu lan moo waral ñu ñëw ba jamono bi tey rocci dem ñëwaat ci ay cadres yoo xamante ni wala coalition yoo xamante ni ñëpp nangul nañ leen loolu man sama jafe-jafe la tey coalition boobu tey mën nañ jàpp ni sax ñoo gën a minoritaire ci réew mi mais mën nañ sax bañ am yenn jafe-jafe yi kon lan moo waral pëccoxoo boobu noonu ci diggante ñaari force yi nga xam moom lañ jàpp ni ñoom ñooy force yi gën a am doole loolu laaj la boobu jox naa la ko mais te aussi ci législative dañuy dem ba comme ni mu waxee dañuy tànn ñi nga xam ne ñoo am bii ak ñu am bii mais est-ce que peuple bi mu ngi tànn ay député parce que loolu sama problème la parce que ñun. comme est-ce que ñu war a nekk ci hémicycle. waaw yow di nga yow ne si peuple yow di nga mën a man vraiment man kii. waaw jege na askan bi waaw peuple rek la man tànn naa ko. pour mu nekk suñu député mën nañu kiyal suñu ay problème ñu suñu wax. loolu aussi si ni ñuy tabaxee liste yi man loolu lu ma ci ëlëm la. aussi tey li may waxaat rek yéen li ma waxoon ci kii bi ci organisation élection yi. ci ñiy recevoir dossiers yi ministère bi est-ce que bu fekkoon tey loolu tam génne woon nañ ko jox ko ñeneen est-ce que doute bi nga xamante ni opposition bi ñu ngi koy am. être juge et parti. waaw est-ce que loolu dina am beneen bi dama koy saraxal nii rek. gis naa tam information ni président Macky Sall mu ngi def remaniement ci gouverneur yi ak préfet yi est-ce que loolu amul impact. ci bagage yi mel nii. loolu moom mën na ko def loolu. ay sanctions la wala lan la. le président de la République nomme les emplois civils et militaires. loolu moom jarul débat quoi. loolu moom peut-être jarul débat daan na am. te day continuer di am. bu beneen président ñëwee tamit day continuer am. mais moment bi est-ce que gis nañ ni que aussi nekk na un moment boo xamante ni. propice quoi xam nga ak le fait que da nga koy def pour. mais xam nga ñoom géré wuñ processus électoral bi. sànq loolu laa doon wax ma ne man sama proposition. bu ñu nee ñi nga xamante ne ay député yu jógee Mbour lañ waa Mbour ñoo leen war a tànn te Mbour lañ leen war a tànnee boo leen xoolee affaire bi national lañ koy dem déposer man sànq maa leen loolu laa leen wax. c'est une proposition boo xamante ne comment faire parfaire notre démocratie. ñun ñëpp am nañ sañ-sañ di xalaat di xool lan moo ñuy gën a mën a may possibilité. ñu parfaire ko dañ naan liste département mais liste nationale lañ la koy. national lañ leen dem bindi. loolu la mais Mbour nga dëkk. ok est-ce que xam nga yéen a ngi xam li may wax. c'est-à-dire waroon nañoo dem man Paul Wade bëgg na nekk député war jël dossier dem ba ci préfet ne ko man mii Paul Wade bëgg naa nekk député sama parrainage gi nii waa Mbour ñoo may parrainel nombre de quota bi ma soxla pour nekk député léegi bu dee am nañ 20 candidats wala 10 candidats yoo xam te ne waa Mbour lañ ñoom ñu tànn bu dee 4 députés moo ci gën 4 députés génn représenté Mbour c'est une autre manière peut-être ñu tànn ñu xam ne waa Mbour ñoo tànn seen député bu jógee fii dem parce que lépp national lañ koy tànnee en vrai dire loolu mooy dëgg bi kon di nga gis koo xamante ne nii dinañ ko fa tànn te ñi ko tànn bokkul ak ñi nga xamante ne ñoom la war a représenter. parce que tamit dafa war a nekk loo xamante ni du mën a suffrage direct nit parce que du indirect sax direct nañ ko tuddee mais direct bi waroon na mën a gën a direct quoi waroon na mën a direct ça veut dire je te rejoins et te donne un exemple doguma la législation bee la passé Sira l'honorable député ci liste départementale lañ ko investiroon 2012 bi 2012 mu dugg national bi il est sorti avec nu mu dati Dior Maguette Dior 2012 ñu représenté ñu Alassane boobu ci département bi lañ jógee mais bii passé national ci national lañ ko jógee léegi askanu Mbour ñoo ko tànn teg ko fa parce que boobu xalaat nañ ci calcul politique yi est-ce que moom la ñu ànd bu ñu ko joxe woon fii candidat gars yi duma ko parce que léegi foofu mooy laaj bi waaw foofu kaay moo naan la non même ma avancé waat tuuti mooy li nga wax dafa am solo gis nga boo gisee ñu am problème ci investir député yi sa nga waaye léegi moo wax na ko à l'époque ci ay parti socialiste ay parti démocratique ils étaient seuls yol seen cëggal guy parti bi mooy décider mais ca suuf la ñuy tànnee ak ca kaw mais léegi fi ñu toll nii pàccoo bee xëccoo bi kaamala moom coalition de combien de partis ñooy dajaloo ci benn parti politique comme on parle de Benno Bokk Yaakaar ou de Yewwi Askan Wi suñu ma tee 10 ku ci nekk leader nga
te boo xoolee sànq ci biir leader yooyu am na ñoo xam ni potu meew mënuñu ko wante benn nit amuñu ko tous amuñu ko parti télécentre lañu xuusmaa ñàpp mu ci Benno Bokk Yaakaar muy ci Yewwi tey jii suñu demoon tey boo réew xam nga léegi lan moo fay am cër ku ci nekk da ngay jël sa part ci gâteau bi kii nag lan ñaata lañ ko war a jox ñaar kii ñaata lañ ko war a moo tax ci Yewwi am na ñoo xam ne au dernier moment ci entre Khalifa Sall ak ay Barthélémy ak ay Sonko mu andi problème ba loolu foofu la seen problème commencé fii it la bataille des